ok kon S bi la ñuy jàng tey ñu bàyyi ci xel bu baax mu nekk leçon bu am solo surtout ki nga xam ne dafay soog door ba ci sax ki nga xam ne yaakaar na ne am na ci niveau bu kawe nga bàyyi xel bu baax leçon bi S mooy lettre bi nga xam ne moo gën a bari ab jàngat ci anglais nuñ ko mën a waxee muy S S S dafa am fonction yu bari yu muy def yoo xam ne boo ci bàyyiwul xel mën nga ci def erreur ndax ci anglais S dafa wuuteeg yeneen langue yi maanaam yeneen làkk yi ni ñuy jëfandikoo S nañu dem ci tableau bi ñu xool yan façon S lañu am incha allah bi si njëkk si façon yi nga xam ne lañu am ci anglais S muy S boo xam ne li muy tegtale ci baat bi mu nekk mooy lu bari maanaam plural lay tegtale S bi ci baat bi day tekki ne nombre bi ëpp na benn ñaareelu S bi ñu am mooy S boo xam ne dina nekk ci baat lan la fay wane mooy day wane ne baat bi ci boppam moo bi ci toppaat moom moo ko moom maanaam moomeel possessif loolu tamit dinañ ko jàngat ci biir incha allah kon amaale nañu ñaari S ñu amaat beneen S boo xam ne ci anglais am na beneen taxawaay bu muy taxaw bu wuuteeg lu bari wala moomeel S boobu lu muy jëriñ mooy S boo xam ne day wane ab barab maanaam baat bi mu kole barab ba mu nekk barab ba mu moom wala ba mu nekk lay wane muy a place ñu amaat beneen S ci anglais S boo xam ne li muy wane mooy du nekk lu bari wala moomeel wala barab waaye ci bu ñuy conjuguer lay nekk ci singular noun plus verb maanaam mu jëf dara ab jëf lan mooy loolu mooy benn nom boo xamante ni du plural bu jëfee dara ci present simple verbe bi dafa war a jël S wala yenn verbe yi dañoo war a jël S comme ni ñu ko xamee xoolal léegi yi ñu façon yi ñu am ci anglais yii yëpp nag dinañ ko jàngat ci biir incha allah ci tekk ak tey nga déglu bu baax. ok ban la ñu njëkkee est-ce que yaa ngi fàttali ko ban S la ñu amoon ban muy premier S bi bu ko fàtte de very good mooy S bi nga xam ne mooy S plural lu bari. waaye balaa ñuy dugg ci S bi yu mu war a ànd ak dañuy expliquer mooy yi nga xamante ni du jël S de donte ni S li muy tegtale mooy lu bari waaye am na noo yoo xam ne du jël S ci anglais exemple Sénégal maanaam am na noo yoo xam ne dina jël du jël S di wane ne plural lañ si jublu Sénégal nom boo xam ne nom propre la Sénégal rek ko moom Aliou nom propre la Aliou kese ko moom Fatou nom propre la Fatou rek ko moom noo yi ndax danañu jël S ba pare ñu jublu ci lu bari déedéet duñ wax Sénégal ba pare jublu ci lu bari Sénégal yu bari wala ñu ne Aliou ba pare jublu ci Aliou yu bari wala ñu ne Fatou ba pare ñu jublu ci Fatou yu bari lan moo tax ma wane lii mooy lii dañ ko war a xam ba pare amaan na yeneen noo yoo xam ne du ñu jël S ba pare S bi ñu jublu ci lu bari lu demee ni man muy benn góor woman benn jigéen child benn xale wala sheep benn xar bu dee man plural bi mooy nekk men a bi la ñuy sensé mu nekk i muy a woman women child mooy benn xale children mooy xale yu bari sheep du sensé sheep rek lay nekk bu nekk nag dama ko indi mu représenté yeneen nombre yenn mots yi nga xam ne du ñu jël S ci anglais ok nga xam ne S bi duñ jël S laa wax ñu jublu ci lu bari nga bàyyi ci xel bu baax S mots yi ñu romb ni yëpp duñ ko jël ñu jublu ci lu bari donte ne dañ ko jël ci yeneen barab est-ce que leer na maa ngi répété li ma wax léegi Sénégal wala Ali wala Fatou duñu jël S ñun jublu ci S bi plural ci anglais dégg nga man du jël S bi ñu jublu ci plural woman du jël S bi ñu jublu ci plural ni ki nga xam ne child du jël S bi ñu jublu ci plural
noonu ba léegi sheep moom du jël s te s bi boobaa ñu jublu ci plural kanaa kon li ma bëgg wax foofu mooy danañu jël s de waaye boo ko gisee nekkul ne dañuy wane ne nombre bu bari la lu gën a am solo nga bàyyi ko xel moo nekk noonu kon nan la ñuy def dañuy dem direct ci noo yi nga xamante ne ñoom ñooy jël s boobu ñu jublu ci plural leer na good ok pour ñu mën ko ràññile buñ ne school mooy école teacher mooy kiy jàngale student mooy kiy jàng mooy élève book mooy téere lu ñuy jànge waaye pen mooy bic lu ñuy bindee dégg nga ok buñ ne school mu am s muy schools mooy école yu bari bari buñ ne teachers mu am s mooy jàngalekat yu bari buñ ne students mu am s mooy jàngkat yu bari books mooy téere yu bari pens mooy big yu bari mbindukaay yu bari s bii plural lay jëriñ maanaam day wane ne lu bari la yeneen noo buñ ne worker mooy benn liggéeykat driver mooy benn dawalkat benn chauffeur buñ ne friend mooy benn xarit buñ ne trader mooy benn commerçant ok yii boo ci bëggoon a def plural s rek nga ci dolli ñu am lu ñu fàttali ci s bi nii nga ràññatle ko ak s yi ñëw bii mooy ban s mooy s bi nga xam ne moo njëkk lan lay tegtale ci baat day tegtale ne yu bari lañu amul apostrophe nag nga xool ko bu baax te benn noo topp ci tim nay leer ok ñu dem ci deuxième bi mooy ban s mooy s possessif mooy moomeel s boo xam ne li muy tegtale mooy mbir mi ki ko moom noo bi day ñëw am apostrophe ba pare am s beneen noo bi ñu moom doog a ñëw nga déglu bu baax noo bi day jël apostrophe ba pare doog a am s bi noo bi moom doog a ñëw exemple ñu wàcc yeneen noo bu ma ne Sénégal ne flag mooy drapeau mooy Sénégal ba pare drapeau bu ma ne teacher ne book jàngalkat ba pare ne téere bu ma ne Ali ba pare ne wife is Fatou ne Fatou husband is Ali my phone screen is broken lan laay fii mën a jëriñoo pour ñu mën a dégg baat yi bu mu ne Sénégal's flag mooy drapeau Sénégal bu mu ne teacher's book mooy livre bi nga xam ne teacher ko moom bu mu ne Ali's wife is Fatou mooy jabaru Ali mooy Fatou kon jabar ji kan moo ko moom Ali bi s apostrophe bi ñëwee Fatou moo ci topp mooy wife bu mu ne Fatou's husband is Ali mooy jëkkëru Fatou mooy Ali kon jëkkër ji kan moo ko moom mooy Fatou bu mu ne my phone's screen is broken sama écran téléphone bi dafa toj donc écran bi téléphone bi moo ko moom gis nga boo ne Sénégal's flag mooy drapeau Sénégal drapeau bi Sénégal a ko moom bi apostrophe bi ñëwee stop ci flag bi ci topp day tegtale ne Sénégal a ko moom teacher's book bi ti ci ñëwee apostrophe ñëw s ñëw ba pare book ñëw day tegtale ne book bi teacher bi ko moom dégg nga Ali's wife mooy jabar bu mu ne Ali's wife day tegtale ni jabar gi Ali moo ko moom dégg nga Fatou's husband bu Fatou ñëwee stop si apostrophe topp si ba pare stop si beneen noo topp ci day tegtale ne li ci topp rek Fatou moom mooy Fatou's husband mooy jëkkëru Fatou niki noonu bu ñu ne phone's screen day tegtale ne écran bi téléphone bi moo ko moom boobu mooy pour moomeel ñu dem ci beneen bi mooy s boo xamante ni mooy troisième bi day tegtale barab ñoom ñaar ak moom ak bi ñu romb ni dañu xaw ni doo de lan moo leen wutale mooy bii bu s bi ñëw bu apostrophe bi ñëwee s topp ci dara du ci toppaat loolu rek moo leen wute bi ñu passé nii na nga xam ne mooy moomeel s bi day am lu ci toppaat muy noo bi ñu moom exemple ñu indi yeneen ni noo aussi wala yeneen ni phrase bii moom ñaar rek doon si sax bu mu ne am going to Ali xam nga loolu duñ ko wax yem foofu kese wala ma ne I was in our déedéet nan la ñuy def bu ñu bëggee wax ne maa ngi dem ca Ali mooy barabu Ali ba wala maa ngi nekkoon ci awa
dafa am lu ñuy jëfandikoo ci anglais nga xam ne ku ko gis xam lu ñu bëgg a wax wala bu ñu ko gisee feneen kenn def ko ñu bind ko ñu xam lan la ñu bëgg a wax. ok bu ma nee am going mooy maa ngi dem léegi nag dem ci barab nga jëm bu ma nee am going to Alice lu ñu si jublu mooy am going to Alice place foofu la phrase bi di yem nag Alice kese. bu ma ne I was in Awis mooy dama nekkoon ci awa mooy place awa laa nekkoon muy Awis. gis nga li leen wutile mooy bi ñu passé nii s apostrophe bu ñëwee s bi ñëw bu boobaa non bi day ñëw non bi ñu moom lii nag comme que du moomeel te barab rek la donc dara du ci toppaat foofu la phrase bi di yem. am going to Alice mooy maa ngi jëm sa Ali. I stay in Alice mooy maa ngi dal ci Ali dégg nga maa ngi dal ci kër ñoom Ali. dégg nga I was in Awis maa ngi nekkoon ci awa maanaam I was in Awis place baat bi lu mu nëpp mooy place mooy place lay nëpp bii mooy bi nga xam ne day tegtale barab maanaam place nekku kaay muy s bu ànd ak apostrophe mais benn noo topp ci muy cin troisième bi ñi dem ci quatrième bi nga xam ne moo des muy s boo xam ne singular moo koy liggéey. ok ñu wàcc personal pronoun yi ba pare moom nag dina xaw am compliqué tuuti rek ndax dafa am ci benn règle bu muy nekk dégg nga bu ñu ne I mooy man we mooy ñun you mooy yow dégg nga léegi bu fekkente ne verbe bu ñu bëgg a am dafa bokk ci ordinary verb da nga war a xam nag type yooyu ba pare nekk ci temps present simple da nga war a xam tam temps yooyu dinañ ci def yeneen vidéo ci chaîne bi incha allah bu boobaa yii ñoo bokk même forme bu verbe di jël exemple ay ma ne ay look man damay xool gis nga ay see damay gis benn bi rek lay conjuguer nag dégg nga benn kii bi pronom bi ay touch mooy damay laal ba pare ay know damay xam noonu lay mën a demee we look dañuy xool we see dañuy gis we touch dañuy laal we know dañuy xam you look da ngay xool you see da ngay gis you touch yow da ngay laal you know da ngay xam they look ba mu jeex léegi ñu dem ci I look I see I touch I know ni ko ay ñi jëlee la ko yeneen yi des yëpp mën a jëlee est-ce que look jël na s déedéet est-ce que see jël na s ci dernier bi déedéet est-ce que touch jël na benn s déedéet est-ce que know jël na s déedéet jëlul s li ko waral mooy type pronom yi ñu am ni 4 yii nii du jël s li tax ñu indi ko nag mooy comme que ñoom ñoo bokk te dafa am yoo xam ne verbe bi ci la war a jëlee s mënuñ leen a ñàkk indaale waaye ñoom ñii taxul ñee jóg de yi ñu tax a jóg mooy yii ci kaw nii yii ci kanam nii di ñëw nii bu ñu amee exemple we kii kon he muy moom góor she muy moom ku jigéen it mooy benn mbir moo xam ne amul xel wala dundul maanaam daal du nit mais benn nombre bi dégg nga yooyu bu fekkente ne dañ ko war a dafa war a jëf benn mbir dafa war a ànd ak benn verbe ci ordinary verb ci present simple verbe bi dafa war a jël s bu nekkee ne ordinary verb la exemple comme ni ñu amoon bi ñu jàll léegi nii look yooyu moom la ñuy jëlaat rek teg ko ngir nga comprendre que ne duwul ne verbe yi lañ jagleel li verbe yi jagleel li see après touch après ban know bu dee ci present simple duñ ko def nii dana am beneen mbir boo xam ne wala beneen lettre boo xam ne la ñuy indi ba képp koo xam ne da ngay gis lu ñuy bind nga xam ne verbe bi ki ko jëf lii la wala yow boo ko bëgg a bind nga fexe def ci lettre boobu nag moom la ñu am muy si 4e lettre muy lan muy s exemple he looks dégg nga he sees dégg nga he touches dégg nga he knows léegi he nag barab bi mu jël la yeneen yëpp mën a jël comme she looks she touches wala she sees she touches après she knows naka noonu it looks wala it sees wala it touches wala it knows
lan mooy he bu la neexee nga dindi he def fa Fatou looks Ali looks Ali sees wala nga dindi she ne Fatou looks wala nga dindi it ne the cat looks dégg nga the table breaks. ok loolu mooy lu ñu amoon ci leçon bi tey muy wàllu s mu composé aussi 4 yoo xam ne moom la ñu am bi si njëkkoon mooy boo xam ne plural la beneen bi ci topp mooy boo xamante ne day tegtale moomeel beneen bi di tegtale barab beneen bi di tegtale ci 3e personne du singulier bu fekkee dañ koy bëgg a conjuguer ak present simple àndale ko ak 3 pronoms yi muy he wala she wala it.